asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax leen ziar xibaar yi tey dañ koy door ci doomu Italie bi di Nicolo Zaniolo moom nag xaatim na contrat fële nga xamante ni moo di ci Aston Villa loolu officiel na Aston Villa nag daf ko abbu guy ànd ak option d'achat ñële di waa Galatasaray ndax ñoom moom gone gi waaye gone gi moom jamono ji xaatim na contrat ci Aston Villa. retournement de situation nag moo am ci dossier ki nga xam ne mooy Michael Olise Chelsea jege woon na lool ngir jënd ko pare woon na sax ngir fay clause de libératoire gone gi waaye jamono ji gone gi moo jël ndogal jël décision prolongé foofee contrat am ci Crystal Palace kon gone gi du mën a dem fële ci Chelsea ndax xaatim na contrat ba 2028 ci équipe bële di Crystal Palace. gone gi di Wilfried Singo yi dem na ca Monaco loolu officiel na Wilfried Stéphane Singo jóge na ca Torino dem ca Monaco ngir montant buy toll ci 10 millions d'euros kon Torino dina jot ci 10 millions d'euros ngir latéralam bi di Wilfried Stéphane Singo. kii nag indésirable la fële ci Arsenal muy Nuno Tavares moom waa Arsenal konté wuñu ci moom ginnaaw ba ñu ko aalee daaw ci Olympique de Marseille mu dellu si waat Nottingham Forest ñoo bëgg gone gii di Nuno Tavares te wut nañ ay xibaar ci moom te jamono ji Nottingham Forest liñ bëgg mooy def offre waa Arsenal jaay leen gone gii di Nuno Tavares. kii nag waa Chelsea ko bëgg muy Ivan Fresneda ginnaaw bi nga xamee ne tey jii suba ñoo ngi leen di wax naan leen Sporting daf koo bëgg Porto itam dafa bëgg gone gi ñaari club ca Premier League ba nee nañ ñu daf koo bëgg ak ki nga xam ne mooy FC Barcelone club yooyee ca Premier League ba nag kenn ki Chelsea la Chelsea li mu bëgg moo di dem ca Real Valladolid jëli gone gi di Fresneda. kii nag génn na hôpital muy Sergio Rico ginnaaw bi nga xamee ne def na fa ñetti weer moom nag ci fas la yéegoon di doxantu far ànd ak fas woowee daanu mu jural ko feebar bu méttee métti mu tëddoon hôpital googee nekkoon na sax daal ko ma waaye mujj na yeewu ba jamono ji génn na ba dem ca këram muy gardien espagnol bi di Sergio Rico. kii it officiel na muy Wataru Endo jóge na ca Stuttgart dem na ca Liverpool milieu terrain bi am 30 ans nag dem na ca Liverpool numéro 3 bi nga xamante ni Fabinho moo ko doon boot moom lay boot foofee doxal. Romeo Lavia yi dem na ca Chelsea ginnaaw bi waa Chelsea officialisé dossier Moïse Caicedo ki ñu ca teg mooy Romeo Lavia moom nag numéro 45 bi lay boot mi ngi nii jarut sax ma leen koy wax ndax ñoo ko gisandoo kon kii nii di Romeo Lavia di doomu Belgique dem na ca Chelsea. Malinowski nag dana dem ca Girona ndax Marseille gi nga xam ne fa la gone gi nekk juboo nañ ak Girona ci 10 millions d'euros kon gone gii di Malinowski daaw dong la dem ca Marseille waaye dana fa jóge delluwaat ca Italie ga nga xam ne fa la jóge woon. Ahmed Kudus nag jege na lool ngir juboo ak waa West Ham moom ci jëmmam waa West Ham li ñu doon def moo di waxtaan ak Mohamed Kudus ba juboo ak moom doog a waxtaan ak waa Ajax Amsterdam jamono ji nag Mohamed Kudus daanaka juboo na ak waa West Ham man ñi ngi waxtaan ak Ajax si jamono ji waaye defagun benn offre nag waaye li wérta wóor mooy daanañu jéem a def offre ngir bu fa Lucas Paqueta jugee ñu dem jéem a jënd Mohamed Kudus. kii di Luciano Spalletti jamono yi yëpp ñu ngi leen koy wax naan leen Italie daf ko bëgg Luciano Spalletti nag officiel na fii ba 2026 mooy doon coach sub équipe nationale bu Italie. gone gi di Tyler Adams nag dana dem ca Bournemouth ginnaaw ba nga xamante ne nii defoon na visite médicale ba noppi ngir dem ca Chelsea waaye Chelsea dañoo mujj bàyyi transfert boobee ndax xamoon nañ ne dinañ am Moïse Caicedo ak Romeo Lavia moo tax ñu bàyyi kii nga xamante ne nii mooy Tyler Adams waaye gone gi nag du toog ca Leeds ndax dem na fële ca Bournemouth def na visite médicale yi ba lépp yembu def na lépp li mu war a def jamono ji xaatim contrat bu 5 ans rek moo ci des muy doomu Amérique bi di Tyler Adams. gone gi di Serginho Dest ñaari club dañ koo bëgg benn ba ma nga ca Pays-Bas di PSV Eindhoven beneen ba ma nga ca France di Lens ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg gone gi di Serginho Dest Barcelone nag may na ko ñaari fan ba ñett mu xalaat ñaari club yooyee ban la ciy tànn ngir dem foofee. kii moom dem na ca Napoli muy Gabri Vega donte officialisé guñ ko waaye gone gi nag Celta Vigo juboona ak lépp ci Napoli 30 millions ak 6 millions yoo xam ne bonus lay doon boo ko boolee muy 36 millions d'euros loolu la Celta Vigo di jot gone gi mën a dem fële ca Napoli doxal foofee ca Serie A. gone gii di Lewis nag dem na ca Newcastle waa Newcastle dañ ko abbu waa City ab bugg ànd ak option d'achat boobee nag toll na ci 30 millions d'euros gone gi bu ko waa Newcastle di jënd loolee lay jox waa Chelsea gi nga xam ne ñoom moom gone gi jamono jàmbaar jii di Eli Wahi nag jege na lool ngir dem ca Lens ginnaaw bi nga xamee ne Louis Openda jóge na fa dem fële ca équipe buñ naan Leipzig ca Allemagne waa Lens liñ bëgg mooy jëli gone gi ne ca Montpellier di wuyoo ci tur Eli Wahi ñaari club yi nag daanaka juboo nañ ci luy toll ci 28 millions d'euros ngir Eli Wahi mën a dem ca Lens. gone gi di Lucas Paqueta nag transfert am fële jege na lool ngir yàqu
donte ñetti parti yépp juboo woon nañ waaye moom nag dafa mel ne dañu ne moom gone gi ci jëmmam ñi ko wër maanaam ñi ko jege dañu doon pari foot ci moom gone gi ndax kat ab match la woon mars bi jàll ñu laaj ko carton jaune moom gone gi te paris sportif nag dañ koy aaye joueur yépp te loolee bu dee dëgg gone gi mën na caa jot ay daan yu metti ndax kat loolee ñi maanaam dañ koy tere joueur yi te gone gi ñu ko wër dañoo carton ci moom jox ko ne gone gi day am carton jaune mu am ko ca match boobee loolu nag gars yi dañoo jàpp ne moom ci jëmmam moo complot ak ñooñu ko wër loolu nag ci weeru mars bi jàll la amee woon xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen xanaa rek di leen fàttali kuy gan ci page bi nga abonné bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot jaa ngeen jëf